cleansing, hindi ko lang yung cleansing pinasma. Yung kind of, nag-give you the car, yung pinagpay ako. Kasi di pa tumatakar, la meri la gas. Tay nak vraiment une fille fait que c'est la présidente de l'EFA nous recevoir nous même nous aller recevoir top bonne sa réception wala deug yalla contane ci tor mais fekk nañ ci aussi ay femmes yo xamné dañu engagé dañu déterminé bëgg liggéey xam fi ñu jëm wax nga mako laaj ñu mako sank né man da fa ñu ñu yaq xaaliss mo def né na formation c'est vrai mais femmes yi plus en plus yaqatu seen xaaliss ñi ngi téé bu baax li ñi liggéey wayé nak yok len xam xam yok jangal len nan lañu téé entreprise nan lañu uddi ay kayit pour sen entreprise mëna taxaw lolu moy liñu len bëgg yokal pour ñu gëna farlu ci liñuy def té ñu liggéey dootul naxay motax formation yi diko da président bi ci rek wax dëgg yalla organiser na groupement bobu tuddu Real ndax yemul Dakar rek c'est presque international mais li ñuy def tay mom sax reconnaître nako ñu yokal len formation yokal len xam xam ak matière de finance lu bax na ci jigéen ñi ku nekk soxla na kon lolu la ville de Dakar di def ak jek la directrice de madame ñi former femme yi pour ñu gëna mëna téyé seen entreprise madame la maire ñepp xam nañu jigéen moy doolé vous êtes yene jigéen bu jitu nek maire Dakar ngeen fekk jigéen ñu xamné ay cadre lañu ci fi ñu nek farlu am ngeen yaakaar ci ñoom est ce que candidature madame la maire pour prochaine élection yi mën nañ ci mën nga ci add waaw duma ci add waxon amna kuma ci waxal luma waxul xam nga man ci coalition la nek man mënuma yewu suba rek dal dina man candidat la dede dañ may tan ma nek candidat mais buñ ma tanul damay and ak kiñu tan rek ñu campagne pour gagner Dakar mais l'objectif moy gagner Dakar gagner Dakar motax ñuy liggéey kon candidat def na tel na pour ñu wax parce que jotta ko bu jotté rek dañ ko benen lo xam dina soxal wa Dakar moy ci digënté ville de Dakar ak Dakar ville commune de Dakar plateau ci walu sanaga bi aussi fumu tollu ci dossier bobu wa yow nak tay financement la ñuy wax wa mais comme actualité la ñoko ci duggal question comme actualité la wa actualité la way ñu ci waxtaan wax na ko dem ci conseil municipal bi ñu ci waxtaan on est ensemble xam nga ville de Dakar dafa englobe 19 communes kon lu ci nek rek ñun entre les maires et les conseillers municipaux dañay wax waxtaan bu jugo wa encore pour revenir un peu ci Real ak Fodem surtout Real financement yi nga xam tane def na ci ñom nga gis aussi ñom ci djégu biñu jaar ci walu formation ak tam ci walu dimbalante seen biir ban kaddu nga len di ñaax dama len di gëna encourager di contane nak ci ñu seen président bi ngone faata parce que fi bo fi ne xam nga ne organisation amna fi ba paré ndax ñom ci seen bop ñi ngi lebalante ci seen biir waye dañu ne dimbal na ca fekk loxoy borom xam nga ñi dañu organiser ba paré su ville de Dakar ñe dañ dem bu ñew itam dañ dem waye ñu yok leen xam xam gën leen renforcer motax ñu fekk ci leen and ak ñom pour gën leen forcer gën leen dolel parce que xam ngeen jigen mom dafa am dole duma wax na parce dama wax ba leen ñu sanni may xéer waye dama ne jigen ni dal fu lam fayda la ñu am te ku leen jital vraiment li nga bëgg da ka am voilà.